Votre chaîne Ngekokh TV. Ngekokh TV, c'est une chaîne télémédia bilen gëna djégé. Pour vos reportages, des émissions, couverture médiatique, vos publicités, Ngekokh TV indil na len lu bess. Avec une équipe pétrie de talents médiatiques. Ngekokh TV, un autre élan de la médiation sénégalaise. Partagez et abonnez sur votre chaîne Ngekokh TV. Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen baal wax di ñaan bés bu rëy gi ñu jóge jaamu yàlla gi rëy gi ñu jóge yal na yàlla nangul ñu ko xanaa balaa ñuy wax rek sunu impression ci ni ko sunu mbokk baara laaje dañuy njëkk nuyu sunuy kilifa dalee ko ci xalifa bi sëñ Habib Sakho ak rakkam sëñ Mbaye Sakho sunu sëriñ sunu kilifa ci côté organisation bi sunu Pape Elimane Sakho sunu sëriñ sunu Pape Xaasim Sakho sunu sëriñ sëriñ Ahmed Sakho Cissé Sakho di nuyu itam sunu soppe sunu xarit sunu sëriñ sëriñ Sega Sakho ak mboolem njaboot gi ci sant Sakho ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu pour laaj tontu ci laaj gi rek pour ñu bañ a guddal daf ñuy laaj lan mooy sunu impression ci 54e édition bi bés nag li tax nga mën ci am impression bu rafet rek mooy boo liggéeyee ren boo paree ci ren te nga war ko defaat déwén ci sa lendemain bi ngay waajalee sa bésu déwén mooy tax boo ñëwee nga mën ci am réussite donc dañuy wax rek ne amuñu mbetteel ci réussite bi ndax ñi ngeen fi gis ñu nekk ay organisateur yàlla dafa def ñuy ñëw ci loo xam ne dañ ko bëgg ñëw ci loo xam ne dañ ko sopp waaye itam ñëw ci loo xam ne dañ ci liggéey ak dévotion ci liggéey boo xam ne ni duñ ci xaar ku leen ci remercier waaye duñ ci xaar ku leen ciy jox liñ ci xaar rek mooy jaamu ci yàlla jaamu boo xam ne dina ànd ak ngërëmal yàlla loolu rek lañ ciy sàkku moo tax ñuy xam ne incha allah bés bi réussite bi ci am ni nekk na loo xam ne ni ñun njortu woon nañ ko ndax taxawaay gi ak ni ci ñëpp jàppee ren nag bés bu spécial la ndax boo xoolee waajtaay gi par rapport ak yi passé yàggul waaye yàlla dogal na ci diir bu gàtt lañ ko waajal waaye ku ñëw gis réussite bi ci am da ngay xam ne ñi ko séq liggéey bi miin nañ ko xam nañ ko may itam bëgg nañ ko donc liñ ci mën a wax rek mooy jaajëfal ñëpp sant ñëpp gërëm ñëpp. waaw Salatas bi ñun ñu nekk ci comité d'organisation muy COSTIS muy signifié comité d'organisation de la Salatas bi El Hadj Ibrahima Sakho ñun ñu ci nekk du waa Ngekokh kese mën nañu wax ne Ngekokh yëpp a ngi ci biir waaye boo génnee Ngekokh am na dëkk yu mel ni Tentoubab Babel Tangis dëkk yi nekk ci ginnaaw Ngekokh yëpp ñu ngi ci boo demee génnee côté boobu nga dem ba Ngaparou ñoom ñëpp ñu ngi fi Salim ñu ngi fi waa Mbour ñu ngi fi boo duggee ci Tundu Safeen boo demee lu mel ni Thiafra Soroxas ak Kiñaabour ñoom ñëpp ñu ngi fi fii ba Raafa ñu ngi ci biir liggéey bi donc mën nañu wax rek ne ba Sindia ñëpp a ngi boo ñëw jàpp ci waa Banja ñëpp ñëw nañ fi donc waa Mbiifo Jobaas ñu bari ñëw nañu bokk ci liggéey bi donc ñoo ñëpp li leen fi dajale mooy wóllëre bi nga xam ne Alxaaji Ibrahima Sakho amoon na ko ak seeni maam ñuy fas yéene dundal kóllëre googu moo waral ñoom ñëpp ñu ñëw ànd ak waa Ngekokh ñu téye liggéey bi yàlla def mu am réussite bu toll nii kon dañ koy sante yàlla rek xam ne réussite bii nii du ñun ñi fi nekk sunu pas-pasu bopp waaye donte ne sunu pas-pas a ngi ci waaye dafa doon sa pas-pas boo xam ne dañ koy doon ne ci sunuy maam ndax képp ku ñëw fii di liggéey boo ko laajee dina la wax ne sama maam am na lu mu seex ak Alaaji Ibrahima Sakho wala sama papa am na lu mu seex ak Alaaji Ibrahima Sakho wala samay maamaat am na lu ñu seex ak maam Elimane Sakho loolu moo waral nag teewaayu mbooloo gi ñu jógee ci ay dëkk yu fasantikoo yi nekk ci li wër Ngekokh donc réussite boobu rek lañ ciy mën a wax di jaajëfal itam mboolem ñu jóge ci dëkkaan yi ndax déplacement jóge ci dëkk ba yeneen village yi ñëw fii ci Ngekokh yombul waaye seeni pas-pas moo leen di pousse ba bu ñuy ñëw fii ni du ñu gis naaj bu tàng du ñu gis yoon bu xat du ñu gis benn obstacle ci yoon bi lu ñuy gis rek mooy nañu dem ci bés ba liggéeyee fa ak mbégte bu ñuy delluwaat suñuy kër bu ñu demee suñuy tilima ñu footee suñuy yëre suñuy biir kër waaye sangoo suñuy tilima ci suñuy biir kër am ci yaakaar ne ñaq boobu ñuy tuur ci suñu biir kër dina doon ñaq boo xam ne ni barke lay indi ci suñu biir kër moo waral teewaay gi di demee ni Votre chaîne Ngekokh TV. Ngekokh TV, c'est une chaîne télémédia bilen gëna djégé. Pour vos reportages, des émissions, couverture médiatique, vos publicités, Ngekokh TV indil na len lu bess. Avec une équipe pétrie de talents médiatiques.
Ngekor TV, un autre élan de la médiation sénégalaise. Partagez et abonnez sur votre chaîne Ngekor TV.